ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax yéen ñi suivre ci chaîne bii di Sama Xalaat TV di leen fàttali yéen a ngi seen programme huile essentielle de la semaine waaw comme ni ñu leen ko waxee woon garab wala gàncax yi nga xam yëpp ay huile essentielle da ciy am moom lañ fas yéene ñëw waxtaane commencé nañ ko nag ci semaine yi passé tey nag ñu ngi toll ci huile essentielle bu laurier benn bi ngeen xam ñu ngay def si ceeb huile essentielle am lañ bëggoon xam lan lay jariñ ci doomu aadama ak lan lañ koy jëfandikoo professeur Ousmane Ndiaye nag comme ni ngeen ko xamee moom mooy leen di defal waxtaan bi muy tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar di faj waaye faj bi muy sukkandiku ci ay gàncax yuy sax ci réew mi voilà léegi nag am na foofu cabinet pour ñi nga xamante ni peut-être feebar nañ bëgg seeti ab fajkat bëgg a wax ak moom léegi-léegi dem ci ab fajkat nag wax ak moom sax thérapie la dina xaw a wàññi sa feebar tuuti voilà koo ci xam ndam am nga feebar boo xam ne mënoo koo waxtaane ak say mbokk ak yooyu da ciy baax ku mel ni professeur ngay dem seeti ko toog discuter ci ak moom ngeen xool solution bu leen ci doon am yoo xam ni ñu bari ni ñu mën a bu ñu demee ci ab fajkat ni ñu mën a koo ubbile seen dënn duñ ko mën a ubbile noonu ñu dëkkal nag kersa loolu moo tax am na solo trop léegi nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar comme ni ñu la ko waxee tey huile essentielle bu laurier moom lañ bëgg xam lan lay jëriñ ci yaramu doomu aadama ak jëfandikoo bi nan lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare di nuyu sunu mbokk internet yëpp nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak biti réew yëpp nga xam ne ñu ngi suivre donc comme ni nga waxee la laurier huile essentielle am na ko te huile essentielle bi mën na faj lu bari te antiviral la antibactérien la aussi mais aussi antidouleur la aussi donc moom baax na ci ay bronchite surtout nga xamante ni ba wàllu dënn la wàllu xëtër ak poumon yooyu donc yooyu baax na ci bronchite baax na aussi ci wàllu lu ñuy wax sinusite ñi nga xamante ni dañoo amee sinusite aussi sinusite waaw baax na ci bu dee sinusite moom mën nga ko def ci ndox tàngal ndox mi baxal ndox mi def fi quelques gouttes rek ñaari toq ba ñett tiim ko di ko nooy genre suur waaw lu mel ni taab aussi baax na ci bu amee taab aussi da ngay jël tuuti kii huile kii bi essentiel bi waaw jaxase wax tuuti huile végétale peut-être xaw ko ndugal tàngal yooyu di ko nettoyer góom bi moom it baax na ci ay góom yu demee noonu aussi baax na ci li ñuy wax diabète day wàccee suukar maanaam tey bu amee lu mel ni genn wàllu kaasu ataaya wala sax doo egg ci genn wàllu kaasu ataaya du fa egg si waaw nga jël ñaari toqal ko ci di ko naan baax na ci diabète baax na aussi ci ñi amee tension buy yéeg tension daf koy wàcce baax na aussi ci ñi nga xam ne dañoo amee ay picc ci kanam yu ñuy wax ay acné picc yu nekk ci kanam nga am ko di ko nettoyer def ci coton laal ci tuuti benn kii nu mu tuddati huile végétale parce que waxoon nañ ne en général huile essentielle duñ ko utiliser purement noonu en général duñ ko bëgg di def ci directement ci yaram bi noonu da koy wuutal leneen loo koy jaxaseel di ko ci diw noonu donc bu fekkee nit ki dafa am ay picc kanam mën na wut coton wut huile essentielle bi ak tuuti beneen huile végétale di ko ci jaxase di ko ci nettoyer donc bu yàggee daf koy dindi li ñuy wax infection intestinale waaw nga xam ne ci biir bi daal maanaam dafa am ay problème mu biir lu mel ni ay ngelaw dafa am ay gaz wala mu amee ay jaare wala mu amee ay estomac yu bay demee noonu donc aussi yooyu huile essentielle bi baax na ci da koy utiliser comme ni ñu ko waxee rek soit mu am suukaram def ko ci wala lem benn kudd bu ndaw jël ñaari goutte jaxase ko jël ko noonu waaw bu dee sinusite tamit bu ko neexee mën na ko def ci coton bi direct kii ko nii di ko xaw a xëcc noonu ci waaw bu fekkee ne ñi nga xamante ne am nañ fatiguement général aussi bu ñu amee huile essentielle bi laurier wutu huile d'olive wala benn huile bu ñu mën a kii rek jaxase leen di ko maase woo aussi baax na ci loolu aussi baax na ci problème mu nerf ñi nga xam ne ñu amee nerf sciatique wala ak nerf problème mu nerf rek donc bu ñu amee huile essentielle bi bu laurier am tuuti huile bi ñuy maase woo ñuy diw
seen tànk moo xam ne bu dee karité sax baax na def ko di ko ci diw aussi baax na ci neer yi donc bu fekkee affection bucco-dentaire ñi nga xamante ne dañu am problème mu gémmiñ seen gémmiñ gi moo am problème maanaam carie dentaire gémmiñ gu bënn yooyu wala boo xamante ni ay sofe daf ko yàpp wala koo xamante ni tamit bëñ gi day buuraan wala muy nàcc yooyu loolu tamit bu amee huile essentielle bi di ko utiliser di ko ci galaxndikoo en général moom it dina ci baax mais su boobaa moom it da koy def ci ndox guux ko di ko galaxndikoo tàngal ndox ba mu nugg jël ñaari goutte ba ñetti goutte def ko ci sax ko bàyyi ko ba làmmiñ wi ba mu sedd ci biir mu di ko yàbbi ko def di ko ciyee gémmiñ bi noonu 2 fois à 3 fois par jour loolu aussi baax na ci donc en général yooyu daal la ñu xam ni huile essentielle laurier moom mën na ko saafara waaw incha allah loolu yaakaar naa leer na léegi nag bëggoon nañ xam maanaam yaakaar naa sax li waxaale nga niñ koy jëlaale waaw voilà léegi bëggoon nañ xam huile essentielle laurier boobu moom ndax am ko yow mën a def loolu laa la bëggoon a laaj waa ñiy jaay huile essentielle moom dinañ am parce que léegi Sénégal comme ni nga ko waxee woon moo bariwul woon huile essentielle bariwul fi woon mais léegi mu ngi commencé ñëw ndànk-ndànk am na boutique bio yoo xam ne magasin bio yoo xam ne boo leen laajee moom dinañ koy am donc huile essentielle bi ñu fi waxtaane yëpp yomb na am parce que nag parfois nag prix yi ñooy xaw a cher ci yenn yi parce que yëpp tollawuñu prix nag parfois donc mais moom yomb na am mais garabu laurier am na bii Sénégal bari bu fi de bari bu fi de parce que huile essentielle moom ci xob yu tooy lañ koy def xob rek laurier man na ko ñuy jaay marché rek laurier defe naa jàpp dañ koy importer bu mais bari bu fi de bu dee am na fet bari bu fi waaw du ma ne amu fi nag mais bari bu fi de Sénégal yëpp mën na fee sax loolu ay xob kese la xob la mën na fee sax de comme sexaw yi comme sexaw yeeg yooyu la rek moom boo du jëlefoon yitte moom di nga ko fiy jëmbat waaw c'est sûr ko defoon jëmbat te dafa cher nag tamit loolu kay donc bu jàngale jigéen ñi xanaa lu ñuy toog def ko waaw ku donc non waxuma la pa mooy li ñu waxtaane rek xari ko amoon tool di ko def rek déjà da nga koy jaay yow commerçant yi business bu dox la c'est-à-dire li ñu fi mën a def moo bari de fii li ñu fi mën a liggéey moo bari xam nga ñi nga xamante ni lekkatuñu kimmas yi bu yooyu dañ ko bàyyi waaw ñooñu laurier parce que duñ toog te defuñu ko ci parce que dafa am lu muy remplacer yow ci épices yi la bokk sax épices yi la bokk te fi ne boo la defar ay épices naturelles ay jinjeer yi laurier xamampola yooyu yëpp ci defar yooyu yëpp la nekk ay épices ba ci muscade yi am nañu laaj yi poobar yi yooyu yëpp yooyu moom boo ko defee ak xorom boo ko dëbbee jaxase ko remplacer moo ko gën sax boo mën a remplacer day remplacer bu yooyu gën waaw macha allah koy gën am na solo kon xam naa professeur ñu bàyyi la rek balaa ngay tàggatoo comme vidéo bi mooy dernière vidéo ci semaine bi ñu wax ci li nga xamante ni mooy produit yi nga xamante ni yaa koy commercialisé du man sax commercialisé en tant que jaay parce que da nga ko baaxee dañ koy baaxee rek parce que coono bi ñu si def ba defar ko daanaka voilà da ngaa jaayante sa bopp pour dem sax di ko defar muy saabu yi nga xamante ni yaa ngi koy waaye am na sama benn xaritu sëriñ bu ñëwoon place ba bërki démb ma bërkaati démb la naan bi ma xoolee saabu yi mu ma yor ngay maye nee na saa ma ne ko waa noonu la moom nga ñaata jàmm am na loo koy jaay man ko 10 000 man ko effectivement waaw mais day xam man luy faj jënd cat moom kenn du ko jaayee 10 000 yooyu mais ñoom xamaguñu concept bi waaw ba léegi loolu laa leen wax toujours man ko toujours ñun dafa am concept bu ñu doxee mooy dañu bëgg ñëpp nga mën ci am jot ci quoi donc moo tax saabu cat la 10 000 francs saabu ubbeeku 10 000 francs frotté massage pour les douleurs musculaires articulaires 10 000 francs diw bopp pour maye karaw à 5 000 francs à part loolu dafa naa am na kiiw sinusite na indeeguñ ko fi sinusite bi ñuy def ci bakkan yi sinon yeneen garab yi ci des moo fa nekk ay hépatite estomac tension hémorroïde ak yooyu ñoo fa nekk d'accord waaw yooyu tamit ko soxla bu la contacter waaw yooyu tamit ko jaay livraison voilà mooy surtout que mooy ak garabu jabet moom nit mën na ko jël sans mu déplacé waaw léegi da ko koy livré da ngay livré garab yëpp léegi dañ koy livré voilà bu dee comme daa am jabet ak comme tension ak yooyu voilà effectivement léegi livraison moo ëpp liggéey bi livraison la rek man damay xëy suba ba ngoon daanaka client yu bëri sax doo ko am parce que léegi moom livré la waaw dañ lay woo mais du tax
parce que waaw parce que nit ki dèjà xam nañ daa jabet. waaw garabu jabet la soxla. waaw soxla lu ñu def consultation. carte bi la bëgg a jënd utiliser ko jeex. utiliser ko waaw. kooku soxla lu muy donc ñu déplacé. bëri dañuy dina am nag benn yoo xam ne ñu bëgg a ñëw waaw waxtaan ak yow toog waxtaan ak yow mais du tee dañuy livrer fépp daal. donc ci Sénégal ba ci Europe dafa d'accord très bien fay def. waaw loolu dama baax na parce que comme ñun dañ xam ne loolu dañ ciy dese wax. waaw nit ñi xam ko dina si baax. waaw effectivement. voilà. loolu kon baax na kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw Pape ñu ngi nuyu ñëpp di leen tàggatoo rek xam naa ni di préparer rek koor gi di ñëw. di leen ci waxaat ci beneen vidéo commencement bi rek pour sunu jinjeer yi. sunu kii nu mu tuddati buy yi. bisaab yi daqaar yi. yooyu yëpp mën nañ ko defar ay jus naturel. di ko utiliser ci koor gi moo gën boisson gazeuse yi. surtout ñi nga xam ne ñooy diabète ak yu demee noonu. donc jus naturel bi daal mën nañ ko utiliser parce que yàlla may nañu ko te day faj. donc dinañ amaale suñu wér-gu-yaram amaale suñu daqaale suñu koor te duñu wàññi dara. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum asalaam wa rahmatullah.